وكم حوت ثويبة من بركة لما غدت ضئرا له وبركة إذ حضنته ثم بعد الأم غدا كفيل الجد ثم العم وخلفته أمه بن 4 سنين والجد بن ضعفها فعي. nee na bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ toppatoo sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yu tut tànkam ku ñuy wax Suwayba mi nga xam ne jaamub Abu Lahab la woon. Abu Lahab mi nga xam ne ci moom la tabbat yi daa wàcc Suwayba ab jaamam la woon. moom da ko goreeloon bi nga xamee ne xamal na ko ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd na. ci la ñuy nettali qissa boobu naan dégg nga ci la ñuy nettali qissa boobu naan maanaam gannaaw bi gis nañ Abu Lahab ñu ne ko li la yàlla digoon ci alxuraan noo ko gisee mu ne gis naa lépp tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab daane waaye nag altine ju nekk danañ ma woyofalal may ma ay muucu yu ndox ngir béggi ma biggoon ci ak juddoom ba goreel sama jaam boobu. waaw nee na kon Suwayba ku am barke la. léegi Suwayba mii nag dafa bokk ci ñi jot a nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw tax mu daal ne ku am barke la loolu barke la ci moom. loo tax mu ne wa kam lu bare bare xawat làq na ko Suwayba min baraka ci barke lama xalat ba mujjee moom Suwayba ziran di ndey njaabal loxo ñel ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ba nga xam ne mujj na nekk di aji nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom mii nag nàmpalu ko moom kese waaye nàmpalaale na Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. nàmpal na itam Abu Salamata mooy ki yoroon Ummu Salama moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujjoon a yor borom këram ñu koy wax Abu Salama al Maxzumi moom Suwayba mi jotoon na koo nàmpal. kadalika nàmpal na Abu Sufyaan ibnul Xaaris ibnu Abdul Muttalib nga xam ne doomi bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. waaw kadalika nàmpal na Abdullah ibnu Jahsh. waaw Abdullah ibnu Jahsh ibnu Riyaab moom Suwayba mi wuute nañ nag ci ba xam jot naa dugg ci diine ji wala déet waaye dafa mel ne li gën a wér mooy jot a dugg ci diine ji. waaw ndax dañuy wax ne moom mii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu Màkk bi mu ñëwee laaj na itam doomam ji ñuy wax Masruux. waaw ñu daan ne ko ñoom ñëpp faatu nañ moom faatu na doom ja itam Masruux faatu na ndax jamono bi mu koy nàmpal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekkoon muy soog a jur doomam jooju di Masruux. waaw moom la fekkoon muy soog a judd. waaw ci boobu la nàmpale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ndax am na ay mbokk seeni mbokk ku fi nekk dafa bëggoon rek jëfi njëkk ji ko Suwayba lebal mu jëm ko koo fay. gis nga sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee woon ngor te fonk teraanga. waaw képp ku ko mas a defal dara ci lu baax rek fàttewu ko mukk sallallahu alayhi wa sallam daana ko bàyyi xel nee nañ sax daana ko yónnee ay xéewal ba bi nga xamee ne faatu na nii sallallahu alayhi wa sallam dégg nga di ko laaj ci Fathu Makka ñu ne ko faatu nañ mook doomam Masruux. wa baraka ak baraka nee na baraka itam ku am barke la da ko atf ci Suwayba maanaam wax kam xawat baraka am na barke bu bari. il xadanatu waxtu nga xamee ne yor na ko moom tamit moom baraka ku am barke la ndax moo yoroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yam nekkee tu tànk. waaw moo ko daan toppatoo moo ko daan yor. loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko wax ne ummu aymana ummi baada ummi. waaw mooy sama yaay gannaaw sama yaay. wax nag ko sax ne ko anti ummi baada ummi.
waaw anti ummi baada ummi sallallahu alayhi wa sallam mos na ko wax ndeysaan. nee na moom ko am barke la moom nag jot naa dugg ci diine ji moom jullit la waaw. dañuy wax ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag jaamu Abdullahi la woon Abdullahi way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag moom Abdullahi moom moo ko goreeloon xam nga kilifteef ga day des ci doomi Abdullahi te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag loolu tax mu nekkoon ci ñoom daal di yoroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom bokk na ci ñi njëkk a dugg ci diine ji loolu tax sallallahu alayhi wa sallam mayoon ko kooku mu goreeloon te muy Zayd ibnu Haarisa te Zayd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko goreeloon waaw. léegi nag moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon Zayd ba mu am ci Usaamatu ibnu Zayd. Usaamatu ñu tudd ko alxibbu ibnu alxibb waaw alxibbu ibnu alxibb waaw. Zaydun moomu maanaam mooy soppe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di doomi soppeem. moom Usaamatu laa bëgg a wax mooy soppe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di doomi soppeem ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon Zayd waaw. gannaaw bi itam bi mu amee doom muy Usaamatu nga xam ne barakatu mi ummu ayman mooy yaayam da koo bëggaat lool. léegi nag Usaamatu moom ñu tudd ko alxibbu ibnu alxibb. kon mi ngi noonu i xadanatu woon waxtu nga xam ne yor na ko. li gën a siiw mooy loolu moo di ne barakatu jot a nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li gën a wér waaye nag da ko daan yor rek waaw. day am ñuy juum nag di ko boole ci ñi ko nàmpal te fekk moom mos koo nàmpal. moom ku bari ay jeexit la dañuy wax ne sax lépp lu tukkee ci barakatu moom rek muy ummu ayman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko fonk waaw. loolu dañ koy wax waaw muy Usaamatu moom ak lépp lu tukkee ci ñoom rek ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam fonkoon leen lool. ci la ñuy nettali qissa boobu moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu bëggee woon Usaamatu taxoon na ndax xam nga wax na ne Usaamatu ahabbu naasi ilayya waaw. Usaamatu moom laa gën a bëgg ci nit ñi. dañuy wax ne Usaamatu nag dafa ñuuloon kukk te Zayd ibnu Haarisa te baayam xees pecc. léegi nag lenn ci naafiq yi daan ci xaw a wax yu ñaaw naan est-ce que moo ko jur ak wax yu mel noonu yàlla nañu ci Yàlla musal ci yàq derub ab jullit. ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci lu ko metti lool ba benn bis nag ñoom ñaar ñu tëdd sangu seeni tànk kese di feeñ waaye nag seeni xar kanam feeñut te muy tànki Zayd ak tànki Usaamatu. benn arab yi mooy arab yi da nga xam ne ci àll yi lañ daan dëkk te ñoom dañ daan xam aw xeet dañ daan xam askan daal di ñëw daal di ne waa tànk yi moom nga xamee ne yenn yi ci yenn yi la tukkee nag moom luy seen mbir nga xam ne moom ba mu gisee tànk yi rek la xam ne tànk yu ñuul yii li muy ñuul boroom tànk yu xees yi moo ko jur waaw. ngir xam askan gu ëpp ci tànk yi rek ci la xamee ne boroom tànk yu xees yi kat mooy bàyyi boroom tànk yu ñuul yi ak doonte gisul seeni xar kanam xamut ci ñoom dara. ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci bég ci wax jooju ndeysaan daal di bég ci wax jooju ci boroom koo xam ne ci loolu lañ saxale xiyaafa maanaam wàllu askan mën nañ koo saxale ci koo xam ne ku xam askan la ñi xam askan war nañ cee mën a saxal danañ ko ci mën a saxal daal maanaam bu fekkente ne ab xale dafa lënt xamatuñ ba xam maanaam lu mel ne biñ juddoo ci hôpital bi daal ñaari léer yi dañoo jaawaloo xamatuñ ki kee jur ak ki kee jur mën nañoo xool ku xam askan nu mu ko teqalee rek daal ni nañ jël kii jox kee jël kee jox kee boobaa danañ ko nangu waaw. summa baxdal ummi gadaaka fiilal jaddi summa al ammi nee na gannaaw bi loolu lépp jàllee nag xam nga barakatu daan na ko yor maanaam kii aminatu maanaam xalimatu saadiya laa bëgg a wax
bi mu gisee ñu xar dënn ba ci la ko indiwaat ci Aminatu muy way juru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga léegi mu nekk ak Aminatu waaye diir boobu bépp itam barakatu moo ko daan toppatoo waa léegi yooyu waaw ba benn bis nag boobu fekk na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci juróom benni at Aminatu ànd ak moom tukki di seeti ay nijaayam ca Madina muy Madinatul Munawwara ndax foofu la seen ni nijaay nekk dégg nga nijaayi Amina ak nijaayi Abdul Muttalib ñoom ñëpp am nañu ak nijaayoo ak waa Madina léegi bañ demee nag ba àgg bay wàññi ko rek ci la Aminatu faatu ci yoon wi ci bërëb bu ñuy wax Abwa googu fi mu toll nii fa la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xare Abwa boobu nga xamee ne fi lañ denc Amina léegi ci Abwa googu nag ci la faatoo ci yoon wi léegi barakatu mu ayman moomu ñu wax léegi nga xam ne ci maanaam dafa nekkoon xaadinam moom moo ko daan yor barakatu moom moo daal di ànd ak moom ñibbisi waaw bi mu ñëwee Abdul Muttalib yor ko di ko toppatoo waaw comme na ko yaayam yore woon rek Abdul Muttalib yor ko waaye Abdul Muttalib yor ko ñaari at rek la ko yor mooy ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am juróom-ñetti at ndeysaan moom Abdul Muttalib itam mu daal di faatu waaw waaye laataa muy faatu nag dénkoon na ko Abu Talib ne ko nang ma ko yoral nang ma ko toppatool ndax Abu Talib ak Abdullahi wayjuru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndey ak baay te loolu waxoon naa ko ci ginnaaw usika yaa abda manafim baadi bi mutamin baada abihi lfardi Abdu Manaaf mooy Abu Talib waaw Abu Talib dañ koy dàkkantele doom ju ñuy wax Talib ñu naan ko baayub Talib waaye Abdu Manaaf la tudd loolu la wax ni ne suma baadal ummi topp ginnaaw nday ja kon mooy wane ne nekkoon na ci yoreelu ndeyam muy yaayam muy Amina xadaa mujj na kafiilal jaddi di ku ñu yari maam ja te mooy Abdul Muttalib moo ko yor gannaaw bu yaayam génne àddina fekk baayam moom génn na àddina lu jiitu ndeysaan mu daal nekk nag ci yoreelu maamam Abdul Muttalib nag fonkoon ko lool ba daanaka moom la jiitaloon sax ci ay doomi boppam moom la gënoon a fonk ci ay doomi boppam nga xam ne dafa am xeetu lal boo xamee ne dañ ko daan lalal ci wetu kaaba gi moom Abdul Muttalib mooy kilifa waa Màkka bu ko defee ay doomam daal toog ci wetam nii wër ko waaye buñ ko masaa lalal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu ñëwee day dox ba agsi ca lal ba mu daal toog ci kaw lal bi te ay doomam ak ñëpp kenn daawul xalaatu toog ci kaw lal bi bu tee toog ci kaw lal bi rek doom yi di ko xëcc naan ko déedéet kaw lal bi moom dañ ko war a bàyyee Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy kilifa gi waaye bu ñu defee noonu rek Abdul Muttalib neen déedéet bàyyi leen ko sama doom jii de borom mbir lay doon mooy sama sët bii la jublu rek borom mbir lay doon dañ leen bàyyi leen ko daal koy bàyyi mu toog ci kaw lal bi nga xam ne loolu moom kese la ko daan may loolu day tegtale fonk bu mu ko fonkoon ak yëg-yëg bu mu amoon ci moom xamoon na ne kii borom mbir lay doon incha allah summa loo tax mu ne xadaa mujj na kafiilal jadidi ku ñu yare maam ja summa la am mi topp bàyyi tax ba ginnaaw bi nag mu nekk ci loxol bàyyi taxam moom ci loxoom la nekk ba macha allah bañ yónni ko ba mu nekk ak moom ab diir te loolu dana ñëw incha allahu taala ci kanam léegi nag mu bëgg laa leeral bi yaayam di génn àddina ci ñaata at la tolloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne wa xallafathu bàyyi na ko ginnaaw ummuhu yaayam ibna 4 sinina muy doomi 4 at nee na bi yaayam di génn àddina fekk na mi ngi toll ci 4 at waaye li gën a wér mooy juróom-benni at loolu tax moom laa waxoon léegi waaw loolu mooy li gën a wér mooy juróom-benni at moom la alxaafid al iraqi wax moom la njëkk a wax kadalika alxaafid ibnu xajar moom la wéral ne ci juróom-benni at lay toll loolu mooy li gën a wér kon wal jëddu maam ja muy Abdul Muttalib ibna difiha muy doomi fulub 4
te mooy juróom-ñett nee na Abdul Muttalib bi muy génn àddina fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci juróom-ñetti at waaw mi ngi toll ci juróom-ñetti at waaw loolu moom noonu am na ay xilaaf waaye loolu moo wax mooy li gën a wér faa yi nanga ko mokkal bu fekkente ne Abu Talib nag muy Abdu Manaaf moom nekk naa moom lu yàgg ba ñu yónni ko ba daanaka mu toll ci daanaka toll ci ay juróom fukki at waaw Abu Talib soo ko génn àddina waaw loolu te loolu danañ ci ñëw ci